asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni ñooy safo Lambaye Info TV ñu ngi leen di ziar tey ji ñu ñëwoon fii ci Maka Tassar ñëw nag kër sëñ Mbaye Awa nga xamante ni moom sëtu sëñ Ibra Tické la ñu ànd nag moom ci gàmmu gi bu ko defee mu nuyoo sëñ Ibra ñu ngi lay ziar sëñ Mbaye Awa. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu ngi lay siyaar bu baax Cheikh Moustapha ci teew bi nga teew si Maka Tassar di la sant bu baax di la gërëm war ngaa wax nag alhamdulilah ndax fii dëkk bu yokkukaay la ku fi ñëw rek incha allah rabbi di nga yokk xanaa ñu ñaanal suñu xalifa bi rek muy sëriñ Mbaye Awa suñu borom kuddalu fanam te wéral ko yàlla dimbali ko mu mën a di taxaw gàmmu gi dan ànd ko moom jërë ngeen jëf. waaw bu ko defee tey jii nii maanaam gis nañ ne Maka Tassar yàgg nañoo taxawal gàmm ñu gisee ne yéen maanaam ban dox yi ngeen di gën a dox ci gàmm gi. ñu ngi sant yàlla sunu borom bu baax di julli si yonent bi alayhi salaatu salaam gàmm gi moom dañ see bokk sunu waajur bu baax di sëriñ Modou Koumba Ndiaye nekkoon ñaareel bi xalifatu Cheikh Ibrahima Tické Ndiaye daan taxaw bu ma sëkk ci si dëkk bi kon bu yàlla dogalee mu jurnu ñu seetu Cheikh Ibrahima Tické Ndiaye mande ko sama rakk yii dëgg la nag mag nekkuma fi mag ci kër gi ndax sama mag sama xalifa muy Cheikh Ibrahima Ndiaye mooy sama xalifa mooy taab Serigne Modou Koumba sunu baay dafay nekkut tey mais bu fi nekkan tey booy joxe ndigal mu joxe kàddu tey muy sunu baay Modou Fall Ndiaye boo gisee rek taxawaay bu mat sëkk bi njaboot gi boo ñëwee si kër gi tey rek yow bi nga duggee rek war ngaa xam ne ab ànd am na fi ak juboo tamit am na fi ak bëgg tamit am na fi loolu nag ci la nekkan ba léegi ban xëyee ba léegi jàng nañ fi alxuraan ñaari kaamil jàng nañ ko fi bi ñu ko fi jàngee nag Cheikh Moustapha mais joxe na ndigal ndax maa ko jox ndigal mu joxe ndigal ñu xat mu kaamil bi ñu def ko si bisab Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bi fii si kër Serigne Modou Koumba Ndiaye xam naa boo amaatee beneen laaj jërëjëf. waaw bu ko defee ñu gis ne gàmmu ñu ngi koy def fenn fu nekk waaye nag yéen ñu gis ne yéen a koy dundale ci li nga xamante ni noonu la ko Serigne Touba jàngale woon mooy bu ngeen demee ba koy def maanaam ngeen teg ko ci sunna wax nga ko muy jàng alxuraan jàng xasaayit léegi ngeen di waajal programme guddi bi nan lay demee fii ci kër gi wala da ngeen di àndoo dem ci baas bi. waaw fii nag danoo ñëwoon rek ci kër gi di ko fi waajal di ko fi dundal tamit comme ni ko Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bëggee ak sunu yaakaar ja si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak sunu maam ja Cheikh Ibrahima Tické Ndiaye waaye bu guddee dañuy ànd ak xalifa bi ànd ak moom si penc ma lu mu bëgg la ñuy def lu mu tere yàlla bu mu ni si gis ci loolu taxawaay boobu la ñuy taxaw incha allah rabbi ndax ñun leen rek nu ñor mu di ak taalibe te moom la ñuy dox moom la ñuy wax ndax sunu waajur bu baax ba Cheikh Modou Koumba Ndiaye loolu la ñu digalan ci leen fi séenee sax nag incha allah rabbi. waaw kon mu mel ni kàddu yi am na solo lool li nga ko waxee noonu mooy yéen daal yéen a ngi tënku ci ndigal ànd ak xalifa bi ci li nga xamante ni moom leen digal kon nag xanaa bu ko defee rek nga wax sa kàddu yi bu am nga looy dénkaane yooyu incha allah. xanaa sant yàlla sunu borom bu baax di ñaan yàlla sunu borom na ko fi teew ku ne yàlla na sunu borom dimbale may la wér dafa la ci tawfeex ñëw gi fi ñëw nag ñu ngi lay ñaan tamit ñëw goo fi ñëw rek yàlla ñëw gi dàq te incha allah bi dina dàq ndax man ñëpp xam na ne ma damay àllu si sama maam ju baax ja Cheikh Ibrahima Tické Ndiaye te lu ma si ñaan dogg ko ci suñu borom dama ciy fekk te maa ngi ci gis ay njariñam bu baax a baax a baax muy sama maam ja Cheikh Ibrahima Tické Ndiaye kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak képp koo xamante ni bii danoo taxawal daayira bi ndax ñun ñoo ko doon yor di ko taxaw waaye wax dëgg yàlla xale yi njiite si njiital Cheikh Ibrahima Ndiaye ak Cheikh Moustapha Fall mi ngi àndal ak maam Thierno Faye ngeen ñëw fii si kër sëñ Modou Koumba ñun suñu xol sedd na si te yaakaar naa bég nañ ci kàddu yi may wax nag am na sama rakk joo xam ne gënoon na ko mën a wax waaye li ñuy waxee joxe cër rek ak joxe ndigal moo tax jëlut kàddu muy sëñ Moustapha Ndiaye te dafa am yeneen programme yoo xamante ni da ko am ci baas gi moo tax mun rek mu ne ma yëkkatil kàddu kon yéen ñu ngi leen di sant bu baax Cheikh Moustapha di sant mbooloo mi nga àndal di sant tamit soxna si nga xam ne moo yor caméra bi suñu borom may ko tawfeex defal ko sutura may ko wér defal ko jàmm ci barke Serigne Touba ànd bi ngeen ànd yàlla bu si saytaane amu yoon defal leen tawfeex yu baax li ma leen wax rek incha allah lu ngeen ñaan rek fii incha allah di ngeen ko am ndax jëmu sunu waajur bu baax ba Cheikh Modou Koumba ci nu ngoo liggéey lañ ko xamee woon si njàmbaar lañ ko xamee
si pëstéef lañ ko xaman si sax si dëggu lañ ko xaman njaboot gépp nañ tënku nanu si loolu la ñuy sax li laal si sëñ Modou Kumba Cheikh Ibrahima Ndiaye nekk sa bopp ba magam ju rakam ju tedd ji nekk ilif kër gi kay muy sunu baay Modou Fall Ndiaye ci loolu la ñu saxal ci loolu la ñuy def te loolu la ñuy wax ñu ngi leen di tubal bu baax di jégalu di siyaare bu baax nag sama wëlëre yi fi teew yëpp ndax sëñ Modou Diouf seet si na ma si bis bi tey ak ñeneen mënuma lim damay juum ay Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Majju ñëw na tey si bis bi te ñoom ñëpp ku ñëw si bis bi rek ñëw say jéego nga dox ko si dugg ko Serigne Modou kër Serigne Modou Kumba rek man naa yël kàddu sant la gërëm la Cheikh Moustapha sa kaw sa kanam jërëjëf barke Cheikh Moustapha al Karim. ok baax na kon loolu la leen fi leen jaajëfal bu baax xam naa ci kanam ñu ngi duggaat ak yéen ci baas bi jërëjëf.